Non, non, non. Pas les deux, pas. Voilà, nous allons mon fils. Allez, on y va. kooku nga tudd ne mu ngay campagne barki démb la campagne campagneul démb campagneul tey ma nga ca palais ba xamuñ lu ko jot xamuñ lu tax mu def ko ñun nag depuis le 5 ñu ngi ci mbedd mi ñu ngi campagne ñu ngi waxtaan ak askan wi loolu rek mooy différence bi am na yeneen différence bi bari diggante ñun ak moom mais di nga lii ñuy def nii contre la candidature Abdoulaye Wade doyul du loolu rek mooy suñu activité lii benn la ci benn ponc la am na yeneen ponc fi mu nekk nii bi ma wax yow ñi bokk ci suñ coalition bi ak ñi bokk ci M23 yëpp ñu ngi ci biir réew mi ak ay équipe yoo xam ne ñu ngi waxtaan ak askan bi di leeralal nit ñi yëf yi ñun leader yi nag ñoo nekk fii démb bërki démb ak tey. mais bu kenn foog ne ndax candidat yi ñu dajale fii lii mooy seen campagne électorale ci la bokk nag parce que la jiitu waaye terewul suñu équipe ña ngay def li ñuy def depuis le 5 te ñun commencé nañ déjà jeudi incha allah ña nga région de Thiès. vendredi ña nga région de Diourbel samedi ña nga région de samedi ña nga jëm Louga dimanche ña nga Saint-Louis Podor Dagana lundi ña nga Matam war ko jëre loolu mooy liggéey bi ñuy def dañ koy leeral rek parce que li ñuy def réew mi askan wi moo tax ñu koy def suñ bopp taxul ci la ñu bokk nag bon nag moo tax kenn mënul fexe ba ñu dëpp